mon cœur je les aime xam nga tax ma aimé leen parce que dama jàng hadis bu ma jàngal ne képp ku noonoo benn wàllu ci wàllu yàlla yi alku bi da nga alku yàlla mooy déclencher la guerre te man dama gëm Sëñ Tuubaa wàllu kamal la dama Sëñ Tuubaa mënul nekk ndam waxuma sax pour Sénégal pour àdduna bi yëpp ba pare ma koy bañ mais pourquoi les cons veulent toujours modifier waxu nit ki pour nit yi haïr ko wala ñuy bañ mon cœur je les aime xam nga tax ma aimé leen parce que dama jàng hadis bu ma jàngal ne képp ku noonoo benn wàllu ci wàllu yàlla yi alku bi da nga alku yàlla mooy déclencher la guerre te man dama gëm Sëñ Tuubaa wàllu kamal la dama Sëñ Tuubaa mënul nekk ndam waxuma sax pour Sénégal pour àdduna bi yëpp ba pare ma koy bañ mais pourquoi les cons veulent toujours modifier waxu nit ki pour nit yi haïr ko wala ñuy bañ mon cœur je les aime xam nga tax ma aimé leen parce que dama jàng hadis bu ma jàngal ne képp ku noonoo benn wàllu ci wàllu yàlla yi alku bi da nga alku yàlla mooy déclencher la guerre te man dama gëm Sëñ Tuubaa wàllu kamal la dama Sëñ Tuubaa mënul nekk ndam waxuma sax pour Sénégal pour àdduna bi yëpp ba pare ma koy bañ mais pourquoi les cons veulent toujours modifier waxu nit ki pour nit yi haïr ko wala ñuy bañ mon cœur je les aime xam nga tax ma aimé leen parce que dama jàng hadis bu ma jàngal ne képp ku noonoo benn wàllu ci wàllu yàlla yi alku bi da nga alku yàlla mooy déclencher la guerre te man dama gëm Sëñ Tuubaa wàllu kamal la dama Sëñ Tuubaa mënul nekk ndam waxuma sax pour Sénégal pour àdduna bi yëpp ba pare ma koy bañ mais pourquoi les cons veulent toujours modifier waxu nit ki pour nit yi haïr ko wala ñuy